billahi samiul alim min asheytaani rajim lain la hawla wala quwwata illa billah rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisanihi yafqahu qawli. mbokk yi ñëwaat neen suñu waxtaanu koor dañ ko baaxoo di def rek tabaarakallaa waxtu bu nekk ci koor gi yaan nañu yàlla boole nangul dafa ñu sutura fa tabaarakallaa bu ko defee ñu góorgóorlu rek léegi tey koor gi jeex waaw léegi tey mu jeex léegi tey kàttanu yàlla mu jeex incha allahu rabbi waaw dooni kon léegi rek tabaarakallaahu xiif nag métti na lool ndax moom kenn ku tuddee sa doom waaw kenn du kontaan bu tuddee sa doom xiif wala tuddee sa doom koor déedéet waaye nag tabaarakallaahu yàlla ñu ko sant yàlla na lim santaane def rek te boo ko defee dañ la jox ak njëriñ bu rëy rëy kon bu ko defee nañ ko bàyyi xel yal na yàlla fa ñu ci tawféex ñu kàttan bañ yeggali ko buñ ko yeggalee yal nañu ko yàlla nangul. bu ko defee tey seen waxtaan ñu bëgg leen wax na al imsak te muy jàpp bu weeru koor ñëwee na nga fexe ba téye sa làmmiñ ba bu ci wax lu dëgg téye sa làmmiñ ba bul wax loo xamul téye sa làmmiñ ba bul rambaaj bul jëw moo tax mu bokk ci faratay koor al imsak mooy jàpp su fekkee na da ngaa woor booyal sa làmmiñ lu la neex wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne na am na ñuy woor ñu bari rabu saa'imin bari na aji woor joo xam ne laysa lahu déet ñi am seen min siyaamihi tukkee ci seen koor ga ilal juu'a dina bari na ñuy woor seen koor ga amuñ ci dara lu lu xiif wa rabu qaa'im bari na ñuy jóg guddi di naafale wala ànd ak nit ñi di dem di naafale ji waaye laysa lahu min qiyaamihi ila sihri taxawaay bi ñuy taxaw noonu amuñ ci dara lu lu rafet njortu rek njortu lañ ci am parce que defuñu ko te yàlla tax moo tax waaw am na ñoo xam ne leen tax a yóbbu naafale jàkk jam waaw ndaw si ñu nobaan ndaw si mooy dem di naafale ji ñu bëgg a naafale ji rek waaw ndaw si envoyé leen message na la maa ngi dem jàkk ji naafale ji nga gàddoo sa si jaaja maa ngi naafale ji képp moo lay yóbbu am waaw maanaam ndaw si ngay ngoro moom mooy dem jàkk ja message la maa ngi dem naafale ji yéwit nga ne maa ngi naafale ji amaana sax ba ngay dem àndoo njàpp waaw àndoo njàpp waaw ndaw si itam bëgg na it ngeen dajee ci naafale kaay ba mu message la maa ngi dem naafale mu mi sax am xamaana sax amul njàpp moo tax yonente na rabu saa'imun laysa lahu min siyaami ila juu bari na aji woor joo xam ne amul ci koor ga dara lu xiif ak mar waaw bari na kii taxaw di naafale itam amul dara ci taxawaay ba du ci am fayu yàlla lu lan fa tabaarakallaa am njortu rek kon gis nga chehru ramadan chehru rahmatin wa maxfiratin chehru rahmatin wa maxfiratin weeru koor weer la woo xam ne weeru njëggal la waaye weeru yërmande la waa tabaarakallaa ñàkk lekk ñàkk naa nu méttee su fekkee jëm yàlla taxul loola métti de moo tax ngistal baaxut waaw alquran wax na ko araayta allazi yukazibu bi diin fa dalika allazi yadool yettim wala yuudu ala taa miskin yàlla na fa waylu lil musallin allazina hum an salatihim saun allazina hum yuraun wa yamnoon al maun yuraun wa yamnoon maun waaw maanaam fexe lépp looy def na jëm yàlla tax booy saraxe na yàlla tax booy wax na yàlla tax booy jàngale na yàlla tax waaw soo ko defee rek tabaarakallaa bu la yàlla fay nga kontaan waaw bu la yàlla fay nga kontaan waaye booy def te yàlla taxul nit ñi moom kuy def te yàlla ngir jëm nit ñi moom sax waaye buñ la gërëmee tey suba ñu xarab la dafa te yàlla tax rek booy def ngir nit tey ñu kontaan tagg la suba ñu mer xas la mënoo ci dara kon allazina hum yuraa'uuna wa yamnuuna mawla waaw moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne lépp looy def na jëmmi yàlla tax ndax yàlla moo jara yaakaar ndax nag lu tax beneen bu yéeme ngi ni nga xam ne fukki fan yi njëkk yi mën neen ko woor de fukki fan yi njëkk yi bari na ñuy war fukki fan yi njëkk yi lay problème bi kay mooy fukki yi ci digg bi ak dernier bi am ñoo xam ne moom dernier fan yi moom dara lañ ci mënut ñu ngi ci programme yi korité ak yi ci aju ñi ay sëfa leen wax ñi ay gestionnaire lañu wax tabaarakallaa dootuñ tal lu jëm ci wàllu koor gi waaw dootuñ tal mukk lu jëm ci wàllu koor gi moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne man aftara yow man waaw man aftara ku dagg yow man benn bis min ramadan ci weeru koor
bila usrin ci lu benn ngant lam yaqdihi du ko mën a fay mukk siyaamu dëhri woor jamono ji yëpp wa insaamahu donte woor na ko nee na boo tayee dagg ci koor gi benn fan nga tay dagg yaa ko tay dagg ndax dafa tàng loolu moo tax wooruloo ndax da ngaa sonn loolu moo tax wooruloo tabaarak nga tay dagg benn fan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boo wooroon lu des sa dund yëpp du tee doo mën a fay bis ba doo ko mën a fay lu des sa dund yëpp boo ko wooroon benn bis bi nga tay dagg ko doo ko mën a fay waaw doo ko mën a fay kon gis nga su fekkee da ngaa dagg tayyi ko ngir da ngaa xiif wala ngir da ngaa mar wala da ngaa sonn wala nga xool sa bopp ci seetu gis na yaa ngi jeex gis na yaa ngi commencé jeex nga naa arrêté koor gi tabaarakallaa bis boobu nga toog bañ a woor sallallahu alayhi wa sallam nee na mënoo koo fay donte da ngaa wooroon àdduna lu des sa dund bi yëpp waaw lu des sa dund gi yëpp boo ko wooroon bis ba nga ñàkk a woor ngir da ngaa seetu ji sa bopp yaa ngi commencé jeex gi baax na woor kay di am yaram kay kenn maa mosu koo gis yow kay wooral di commencé jeex nga xam ne graisse gaa ngi wàcc sa santé ngi baax waaye di woor di gën a pataa di dem foo jëm kon yow kon tabaaraka mooy nelaw rek mooy ñoo xam dañuy woor di nelaw rek ñuy woor di nelaw rek xam nga boo wooree na saa waay xëdd balaa ngay tëdd 3 heures du matin 4 heures du matin lu nekk nga lekk ci ba pare daal di tëdd doo julli fajar di nelaw ba 5 heures jot yow da nga am yaram waaw boo ni ñu wooree jeex moom yow doo jeex moom mukk woor di jeex moom doo ko dégg da ngay woor di gën a am yaram parce que nelaw yi mooy tax di waaw doo sonn ñaqoo defoo dara fa tabaarak la kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax loolu kon nañ gën a bàyyi xel waaw yonent bi ne man aftara ku dagg yow man benn bis min ramadan ci weeru koor waaw bilaa usrin ta benn ngant taxut ngant bi tax gi lislaam may la nga mën a dagg mooy da ngaa feebar dem nga ba ci biir mënatoo téye sa bopp ndax boo soo daggul mën nga faatu mën nga ñàkk sa bakkan lislaam na koon daggal naanal ndox nga dem lekk fan yooyu bu jeexee nga fay ko waaw même sax tabaarakalla gis nga pigir yàqul koor mën nga woor pigir wu dara nekku ci dagan na mën nga woor mayee deret dara nekku ci waaye lu ñu tere mooy ñu sampal la butéel mënta nekk mënoo woor ba pare ñu sampal la butéel ma mënta nekk kon tabaarakallaahu feebar bi tax nga dagg sa koor gi mooy da ngaa dem ba mënatoo te boo wóoru boo continuer mën ngaa loru kon lislaam ne la bu rey sa bopp toogal nga dagg kon gis nga woor mbokk yi lu am solo la yàlla subhaanahu wa taala moo ko digale kon dañ ci gën a bàyyi xel moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale ne inna allaha taala farada siyam ramadan wa alaykum wa sunnantu lakum qiyaamuhu faman taamahu wa xaamu imaanan wa ihtisaaban xaraja min zunubihi ka yawmi waladatu ummu képp koo xam ne woor nga weeru koor waaye yemoo ci woor ko yaa ngi taxaw di naafale bis mu ne nga def loo man ci wàllu nawaafil nga def ko ngir jëmi suñu borom subhanahu wa taala waaye def ko ngir sàkku ngërmaande suñu borom subhanahu wa taala yàlla dañ la génne mbooleem bàkkaar yu nekk ci yow da nga set wecc ci bàkkaar comme bi nga juddoo ni nga sete woon ci bàkkaar ndax amul kenn ku juddu indiwaale bàkkaar kenn ku ne bi ngay judd da ngaa weex tàll set wecc ki nga xam ni itam tabaarakallaahu dafay woor weeru koor boole ko naafale di daw tere yi topp ndigal yi di ko yàlla sant fa tabaarakallaahu day set wecc ci bàkkaar ka yow mi wala datu umma woo waaw comme keroog bi nga juddoo sa yaay ni nga setee ci bàkkaar tabaarakallaahu booy woor noonu ngay setee ci bàkkaar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne képp koo xam ne da ngaa woor waaye bàyyi woo waxu neen nekk ci grand place yi damier wala nga nekk grand place yi lido tabaarakallaahu nekk fi dara jàmbur yi bu ko def tabaarakal yooyu yëpp nag day xeñe ak yool kon bu ko defee loolu itam tabaarakallaahu nañ ciy bàyyi xel bu baax bu ko defee ñu ñaan yàlla subhaanahu wa taala yan yàlla dafa ñu tawfiq dafa ñu najaa dafa ñu sutura bu ko defee seen émission loon bi ñu def chaque jour tabaarakallaahu ci koor gi di sugaru koor wa aqiru dahwaana anil hamdulillahi rabbil alamin assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh